أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. maa ngi tudd Oustaz Xaar Fall dëkk Thiès di jàngale yor daara Muhammad Rasulullah. waaw laaj na lu am solo, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal. tabaarakallahu. nit moom li koy yóbbu aljanna ay jëfam la. weeru koor dafa doon weer wu màgg wu tedd, weer la boo xamante ne bii dañu ci ubbi bunti aljana yi, dañu ci tëj buntu safara yi, dañu ciy tënk seytaane yi. mais loolu maanaa la, waaye du ubbi bunti aljana yi mooy tax ku dee ci weeru koor rek da ngay dem aljana, déedéet. waaw loolu dalay wan ngëneelu weeru koor, waaye nag képp ku faatu ñi ngi lay àtte ci say jëf, mais du ci weer wi lañ lay àtte. waaw fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara, yaamal la wax ku jëf. waaw kon du ci weer wi lañ lay àtte, mais ci sa jëf lañ lay àtte. waaye weer wi nag daa doon weer woo xam ne weer wu màgg la boo xam ne yaakaar daf ciy am, waaye du tax ñu àtte la ci. beneen bi ci topp moom mooy bu weer wu weesoo du tax te it ñu ni weer wi weesu na kon ku ci jëf rek xëj na la nga jëf du am solo, déedéet. jëf ja ngay jëf moom la yàlla subhanahu wa taala di la wàññil ba keroog sak faatu di ñëw nu mu toll ci ak mbaax. fa amma man utiya kitaabahu bi yamini fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira wa yanqalibu ila ahli masrura. képp koo xam ne jëf nga lu tolloog bu ñu xoolee li nga jëf yépp ñu jox la say këyit muy jëf ju baax, àjjana mooy sa kër. waaye képp koo xam ne li nga jëf biñ ko xoolee ay safaan la, yàlla nee na dana wax wuy sama ndey sawfa yad'u subura. kon nag ñu xam ne weeru koor weer wu màgg la, waaye du ci la ñuy dëgg ni diw dem na aljana ci weeru koor la faatu, wala weer wi paase na dañuy tëjaat buntu àjjana yi, déedéet. waaw loolu réer la, li ñuy wax aljahl réer la. doomu aadama bi yàlla subhanahu wa taala bu xasee ba nit ki majeur, ñu tuddee al mukallaf, bu xasee ba majeur rek yàlla teg na ko loo xam ne ba keroog muy faatu amul benn bis boo xamante ne bii dina ko wuutale ak moroomam. bis yi nag dana ëppante doole, comme weeru koor jaamu ci yàlla day ëpp tuyaaba, waaye du jaamu ci yàlla moom ci la warul ci weer wee, déedéet. boo xasee ba mu kallaf, wax ni mu kallaf mooy ki nga xam ne yàlla teg na la léegi say jëf daf la koy àtte. soo defee lu baax tuyaaba la, soo defee lu bon bàkkaar la. ndigal yi ñu la digal teyit ca lañ la ko digal, lañ la tere ca lañ la ko tere, ba keroog ngay sàngoo suuf. kon nag du weeru koor mooy weeru jaamu yàlla bi, déedéet. weeru koor weer loo xam jaamu yàlla daf ciy gën a foor, waaye nag bu weeru koor paasee nga bàyyi jaamu yàlla, màndarga la buy wane ni yow la nga defoon ca koor ga yépp yàlla nanguwu ko. nit bu fekkee bu weeru koor jotee day julli, ndax am na ñoo xam ne dañoo jàpp ni weeru koor boo julliwul koor gi du baax. waaw am na ñoo xam def nañ ni boo naafilewul boo wooree du baax. ñu bari nag loolu moo leen réeral ba naafila weeru koor duñ ko tardé, ndax dañuy def ni ci naafila gi ci la koor gi di baaxe, fekk déedéet. naafila gi wut tuyaaba la. bu weeru koor jotee tey it nga ni damaa woor kon faw ma julli, déedéet. woor farata la, farata boppam la. julli farata boppam la. du ci bokkul ci charte yi sax, bokkul ci charte yi koor da ngay julli, déedéet. du ci charte julli da ngay woor. kenn ku ci ne mbiru boppam la. léegi dañoo am na ñuy wax alwaajibul mu aqat
ak al waajibul muwassa ak waajibu mudayyaq dafa am loo xam ni islaam daf koo waral ba pare xatal ko ak loo xam ne daf koo waral ba pare yaatal ko weeru koor weer la woo xamante ne bii ci biir weer wi rek nga mën a woor su weer wi paasee weer wi paase na fay moo fi nekk mais julli yow fi mu toll nii boo amoon julli boru julli nii comme li nga wax julli woo tisbaar bala ngaa julli tàkkusaan faaw nga fay tisbaar bi mais soo amoon booru weeru koor fayoo ko ba weeru koor ñëw dootoo fay da ngay woor weer wi ba pare bu paasee nga doo ko fay ndax weer wi koor dong ko ci mën a ne farata bi rek nga mën a def mënoo ci def leneen kon loolu day màndargaal ni weeru koor dafa am ay mbiri boppam kon julli gi ak koor gi benn bu ci ne mbiru boppam la képp koo xam ne nag xamewu ko noonu war nañ koo wax ni ko koor gi jaamu yàlla la waaye nag du jaamu yàlla gi ci la war déedéet su weeru koor paasee képp koo xam ne woor nga ba pare ñu wori nga bàyyi julli koor ga yàqu na leer la de waaw ndaxte lu ñuy wax as silsila moom mooy ponki islaam yi ay chaîne lañu chaîne yooyu ñu ko teg nag benn chaîne bu wekki ko yow chaîne bi nga takk bu ci benn wekki ko chaîne ba nu muy def chaîne ba day wadd waaw day wadd waaw kon nag nga xam ni boo amee bu weeru koor nga woor ko ba weer wi jeex nga daal di bàyyi julli ga kon yow sa chaîne bi nga takkoon am na benn boucle bu ca lonki ko kon lépp wadd na kon doo am koor ga nga jotoon woor zéro la waaw kon nag jullit yi nañ ko bàyyi xel bu baax xam ni weeru koor jaamu yàlla la waaye taxul jaamu yàlla yam fa dafay continuer boo ko bàyyee lépp ay yàqu. waaw bokk na ci mooy bokkaale ndax yàlla moo ne inna allaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billah faqad iftara isman azima yàlla nee na du ma nangu mukk ku ma bokkaale te képp ku ma bokkaale sos nga sos bu rëy boo xamante ni bii yàlla du la ko baal kon bokkaale yàlla du ko baale am na feneen fu muy wax inna allaha yaxfiru zunuba jamian yàlla dina baale bàkkaar yépp waaye ñaari bàkkaar benn bi moom mooy bàkkaaru bokkaale ak al israar mooy bàkkaar boo xam ni yaa ngi koy def te lànk bañ koo bàyyi boobu tey it yàlla du la ko baal waaw ki nga xamante ne bii moom day def bàkkaar mooy day njaaloo xam na ko waaye lànk na ni du ko bàyyi di ko def ba faatu bàkkaaram boobu wala mu dem ba nga xam ni sëpp na faatu mu leer ko ni dee ruu gi ñu ngi koy rocc bu ko bëggee baalu yàlla du ko baal kon nag bàkkaar yépp la yàlla di baale rahmatullahi wasiat kulla shay'in yàlla nee na sama yërmande yaatu na lépp mën naa baale lépp waaye nag inna alladina amanu summa kafaru summa kafaru summa zdaadu kufran lam yakun illahu li yaxfira lahum wala li yahdiyahum sabila yàlla nee na ku nangu ba pare nga jékki-jékki tuub génn ci diine ji tuubaat dugg génnaat lànk yàlla nee na gis nga kon kooku mi ngi répété yàlla neen du ma ko baal kon nag yàlla am na bàkkaar yu muy baale te ci biir baale bi tey it am na bàkkaar yoo xam ne yaxfiru li man yasha wa yu'azzibu man yasha nit mën na sàcc yàlla baal ko nit sàcc yàlla du ko baal ndax nee na mooy xool ku muy baal ak kum dul baal kon nag dina baale mais ci biir baale bi daa am ñoo xam ni yàlla da koy neex mu baal leen ak ñoo xam ni day lànk bañ leen a baal kon nag bokkaale yàlla daal bàkkaar bu rëy la bi ci des mooy am na bàkkaar boo xamante yonent bi nee na lan yazaal al mu'min fii fushatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman képp koo xam ne yaa ngi ci diine ji di juum di defi bàkkaar del am yaakaar ci yàlla ba mu des rey nit boo reyee nit bul amati yaakaar waaw kon nga gis ni ndakate kon rey nit lu garaaw la yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ne wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa laanahu wa aada lahu azaban azima yàlla neen képp ku rey jullit te tey ko xamal ni danaa la dugal safara muy benn te waajalal naa la mbugal mu métti te mere naa la lool waaw kon nag nga gis ni bàkkaar yooyu ay bàkkaar la yoo xam ni léegi bëri na nit rey nit ba pare defe ni yàlla dina ma baal yàlla nee na bu ki nga rey bu dee jullit la mere naa la dinaa la dugal safara te it maa ngi lay waajalal mbugal mu méttee kon yooyu ci bàkkaar yi nga xamante ne bi maytu ko bàkkaar yépp la ñu war a maytu waaye surtout yooyu ak teyit
li ñu wax sànq sax ci lu ñaaw ba pare tëkk lànk ni doo ko bàyyi kooku tey mën nga dem ba toll ci diggante yoo xam nga ni da ngay dem nga baalu yàlla mu lànk bañ laa baal waaw. a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim lahu da'watul haqq walladhi